Aïssia Khayti Moulana Serita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous yéen a ngi ànd ak suñu people ci bi ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne artiste sénégalais dama leen yërëm artiste Sénégal ngay gis ñuy xoggaleku di yëkkati ay mbag te duuli mbaam yoruñu ko artiste Sénégal yi xam nga kan moo ci yor Wally Seck Youssou Ndour Kumba Gawlo Pape Diouf Viviane ñoom kese ñoo ci yor ñeneen ñi ci des ñëpp kenn yoru ci duulu mbaam dangay taxalaatu ndax yow mënumaa comprendre nga nekk artiste feebar ñu lay kettal pour faj la sa sutura yëpp xaawee ko te buñ la kettalee ba pare yóbbu xaalis ba nekk problème ñuy xuloo ci seen biir dañ lay kettal weer sa jàngaru bu ñu paree ñooy xuloo seen biir ñoom ñi doon ket xam nga gorewuñu ci xaalis gorewuñu ci xaalis parce que yow dangay kettal nit am na ñoo xam ne bu feebaru jàmbur taxawee ca la ñuy xoolal ca feebaru jàmbur boobu ci la ñuy dund di ci faj seeni soxla yow imagine toi nit ku feebar nga ne danga koy kettal joxe ay numéro dégg nga xaalis ban la yónnee nga war kaa jox ci feebar doo ko jox ci feebar fan ngeen ko teg ba pare yow boo ketee ba pare pour jël xaalis ba yóbbu ko problème am xam nga problème ba lan moo koy indi parce que ñii dañuy toog naan waaw xaalis bi du ko jox ci feebar xaalis bi mu dajale kay moom dakaa nar a lekk sénégalais ñoo mën a lijjanti loo xamante ne nii amul importance te man artistes yi lan ban problème la ñu am ba ñoom bu ñu feebaree à chaque fois dañ leen di ketal pour ñu mën a faju lan mooy seen problème yow nga nekk artiste am nga sa carte artiste boo jugee di xoggale ku yëkkati mbag di jaay maanaay jaay affaire di ciikir di caakari te yow duuli mbaam yoroo ko yow boo feebaree tey wala nga tëdd ci lalu hôpital yi wala lenn lu la cof rek yow nit ñi dañ lay ketal pour faj la artiste war ngaa mel noonu kon kay nga war a xam ne yéen du ngeen ay artiste revient sur terre jarul ngeen di jaay maanaa di jaay affaire wàcce leen seen bopp maaseeg ñëpp yenn saa yàlla day teg benn nattu boo xamante ne ku ci nekk di ciy jàng sa jikko nga gis ñii naan ngañ di xuloo ñii di xiiroo fee di ŋaayoo fee def seeni live kettal nag ki feebar ba pare léegi bu ñu paree war a yóbbul nit ki feebar xaalis ba yóbbu ba doon problème parce que xam nga lu tax ay nit dañuy nekk fee di wax yow mi doon ket sa xol tàng nga nekk fa bëgg a nekk yow dangaa mën ku la sànni xeer nga tourné di ko fayu di ko delloo xeer bi bàyyi leen seen jikko yu ñaaw yi ngeen amee surtout yéen artistes yi juboowu leen seen biir dangeen di yàqante di liggéeyaate ci seen biir di sànni waate ay korte di defante affaire yu ñaaw yu soxor yow wërsëg daa tolloo wërsëg bi yàlla jox kii boo ko naree dagg lan la lay jëriñ day tax nga am ko yow nit ki di liggéey ak yow yéene woo ko jàmm xoola ñii naan njànku demul seeti ko te moom la doon liggéeyal njànku kay moom dangeen a xam ban problème la am ba demul seeti ko ban problème la am ba yow kay ku feebar boo ko munee faj ko rek waaye ka ko seetee ka ko seetiwul loolu bu ci sa yoon nekk bu mu la concerné moom la concerné moom mi ko seetiwul bu ci kenn ŋaññi kenn ndax nag gis nga xaalis dafa neex koo ko may dalaa neex nga may ko waaye du force pour nga may ko nit koo ci fajit dalaa neex nga faj ko waaye du force rek nga faj ko seen esprit yooyu ngeen war a génnee seen bopp c'est pas que da ngay nekk ak nit ki nga nekk ci ay tolof rek moom dafa war a yëkkati xaalis faj du forcer nit doo ko forcer ci alalam li mu war a def ngeen changé nag seen jikko yu ñaaw yi ndax fii la Wally Seck def kilibam dégg nga ay nit génn naan ay dàllu jigéen la solak dàllu yu am talon wak yéen xanaa xamuleen dàllu kaboy xamuleen woon kaboy tendance kaboy xamuleen ko woon day am talon naan ay dàll ba daa transparente mun ngeen a wax ba nuroog Maria Sin may sa biige mën ngeen a wax ba nuroog moom jikko moom artiste la bokku leen ay dundin munu leen a bokk ay dundin parce que moom aar lay dund artiste la ki nekk artiste ak ki nekkul artiste bokkuñu man sama létt bi dama leen di laaj ku ko ñemee létt bi benn létt bi kan moo ko ñemee léttu wat sa bopp di génn ku ko ñemee def wax leen ma kan mooy def benn léttu wat boppam di génn parce que artiste moo mel noonu gis nga li nekk aar munoo ko critiquer bu ko neexee sol yére bu transparent parce que moom artiste la
tiis wi nag ku koy aar am na noo xam ne noonu ngay mel munoo bokk ak nit ñi xam nga ne képp koo xamante ne dangay aar tiis yow jinne ngay doon mbaa nga doon rab doo doon nitu kese may leen nit ñi jàmm lu nit ñi def ngeen di critiquer clip bi rafet car macha allah rafet image yi xeetu image yu nice yi xeetu sañse ñu sañse ci ba pare xoola Wally jël ñi dàqawoy ci Sénégal xale yi dàqawoy ci Sénégal muy kan Mia Guissé ak kan Abados la xaw ma Abdou nu mu tudd Abados xaw ma ah ànd ceeg moom ñu woy bu neex clip bu neex nit ñi di ko challenge Abados la xaw ma Abdou nu mu tudd Abados xaw ma ah ànd ceeg moom ñu woy bu neex clip bu neex nit ñi di ko challenge benn clip boo xamante ne ci jour bi la génn dem 1 million de vues loolu kan moo ko mën artiste rek moo ko mën tamit Sénégal am ngeen jot mon ngeen a wax saytaane fi mista rambaaj du ngeen wax lu jara wax munu leen a wax ba artiste bi mën a nuroo ak yéen munta ne yàlla dafa bind ñii tolloowuñu te tolloo sax munta am ci àddina bàyyi leen Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar kooku lu mu sol dakaa war a sol ndax xam nga lu tax dafa xam marque am style dégg daali démb daali tey daali masaya marqué empreinte am ci musique sénégalaise am na ñu mu jogandooloon ba tey gis nga ñooñu ñii ñu ngi seen kër yi di ataaya ñii ñu ngi taxawaalu ñii ñu ngi yor guitare doon ay reke yenn saa ñu woo leen kaay leen jouer fii doole yemul yàllaay may nag bàyyi leen li ko yàlla may nag mu sabure ko Sénégal bari ngeen wax mon ngeen a critiquer mën a wax te li ngeen di wax xamu leen ci dara dàll bu transparent ak dàll bu am talon bu ko artiste solee mais c'est normal xaa gisuleen artiste su américain yi ah gisuleen li ñuy sol ay maillot de bain la ñuy sol di ko yéege sur scène di sol ay slip ak soutien di ko yéege sur scène parce que loolu mooy seen kii xam nga loolu tey ñun duñ ko def parce que xam nañ ne buñ ko defee seen làmmeñ yu rëy yu ubbeeku moo tax ñun duñ ko def waaye nag buñ solee nag dallu artiste nag ngeen war a xam ne lii artiste la aar la jarul ngeen ciy wax xam nga man da ngeen maa mënul dara man moom kenn mënul ci man dara xam nga sama létt bi da ngeen kaa wax waaye man xam nga man dara feregewu ma ñente man li ma nam ma def laay def sama àddina waaye bàyyi la nit ñi ñu dund nag yaa xay timulaanaa te yéen artistes yi waxoon naa leen ko dama leen koy waxaat daa ji leen condamné weñ dina la dimbali ci loo bëgg a faj ko téeméer ñaar téeméer junni ñaari junni weccit boo am dugal ca boo munta am compte bancaire boo ko defee rek doo sonn waaye tànka bàyyiwu leen topp xew yi puukare yi mbumbaay yi du ngeen jug ci feebar ñu leen di ketal ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Aïssa Rassoul Gningue jéeg bi toog ci toogukaay bi sëy ci sëyukaay bi nee naa la yaa ngay belli dinaay jëkkër ja génn na nee na tëj na bunta yi sànni na caabi bi dootul takkati ñetteel Aïssa Rassoul mooy dernier jabaram am na ku ko fi waxoon nag waaye bokkul wax yi bokkul gis nga Aziz Aly Ndiaye kooku kàddoom la am lu mu wax da koy def Aziz Aly Ndiaye ma wax leen ci moom lu mu wax da koy def nee na Aïssa Rassoul Gningue pour yéen ñi ko déggul ma jottali leen ko nee na Aïssa Rassoul Gningue dootu ko takkal ñetteel moom moo tëj bunta bi sànni caabi bi mbaa dégg ngeen ma kon nag yéen ñiy wax naan à tout moment Aïssa Rassoul mun nañ ko takkal ñetteel dem leen ngeen toog kenn du ko takkal ñetteel waaye Mamy Cobra nee naa la dafa génn wax ju rëy waaye wax ju am solo nee na moom du génn ak borom daraja yi ndax dañuy nàmp sa ci su ween yi albati ko tourné ko jàpp TFM RFM wal fajri dunya ak cokkaam nee na buñ jàppee sa ci su ween yi dinañ ko motoxal ba mu mel ni xuuri xar yu ñu fulli kon moom nee na du génn ak benn borom daraja am na ci fulla nag ku ci nekk am nga fulla choisir sa vie noo koy dundee rek pour mën a mucc ci àddina bi ndax àddina bi ñu nekk na tentation yoo xamante ne nii gis nga ku deful ndànk suba di nga mat sa baaram wi caxte di nga regretter kon dama ne sama gaay yi régler leen yem leen fi ngeen war a yem nee naa la borom daraja du buub xaalisam di la ko jox te li mu wax nag dëgg la gis nga borom daraja yi munu leen a wax ba seen jabar yi ci biir kër yi gënuñoo bëgg seen jabar yi ci biir kër yi seen jabar yi ñu takk yóbbu leen ci biir kër yi lañu gën a bëgg faites très attention
ñi leen jural seen njaboot ñooñu la ñu gën a bëgg. ak yéen nag mun nañoo foow ak yéen felfelaale sànneeku jëndal leen billet d'avion ngeen di diri valise di dem di ñëw di dem di defar seeni ween def cerise am na ñoo xam ne dañoo def cerise ba nga xamante ni boo leen gisee nag wuñu pooseel ay silicone la ñuy nurool ne mëngaaral kenn xamul seen forme yi lu muy nurool sénégalais nag mooy dugg ci dara ëppal ba kenn du xam lu muy nurool nee naa la ma sirey sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan borom club bu bees bi kontaan nañu ci yow nee naa la club bi yal na am jàmm salaam xeewal naataange sutura yàlla musal la ci cat làmmeñ ak ay bët te nee naa la dangay dem Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan nee naa la Zeyna nga am complicité bu rëy ak jëkkër ji sokkorloo ni asamaan ak suuf rek bara dessus nee naa la jëkkër bu la nobee xoola danga koy téye lu neex foo jëm ànd ak moom lu mu xam wax la waaye lu mu am may la ca waaye fu mu jëm rek daal di lay yóbbaale nee naa la mu nga ànd ak jëkkër ja ñu daal di ñëw ca immigration ba waaye man sañse Viviane bi non Viviane yaa mën a solu nag Viviane nga sol chemise ak cravate nag daam nuñ koy solee boo ko xamul rek doo ko mën a sol nee naa la sol tubéyam bu noir di woyal gaañi club boobu nga ubbi nee naa la xoolal yeneen ak yeneen a ngi ñëw ndax yow danga Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan nee naa la Zeyna nga am complicité bu rëy ak jëkkër ji sokkorloo ni asamaan ak suuf rek bara dessus nee naa la jëkkër bu la nobee xoola danga koy téye lu neex foo jëm ànd ak moom lu mu xam wax la waaye lu mu am may la ca waaye fu mu jëm rek daal di lay yóbbaale nee naa la mu nga ànd ak jëkkër ja ñu daal di ñëw ca immigration ba waaye man sañse Viviane bi non Viviane yaa mën a solu nag Viviane nga sol chemise ak cravate nag daam nuñ koy solee boo ko xamul rek doo ko mën a sol nee naa la sol tubéyam bu noir di woyal gaañi club boobu nga ubbi nee naa la xoolal yeneen ak yeneen a ngi ñëw ndax yow dangaa baax gën riche waaye kenn du Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne foo nekk rek mu daal di lay dooleel yor micro central ba rek di la waxal say xeetu baax nee naa la kenn du Pape Cheikh Diallo ci réew mi ñu nekk nii am na ngor am na personnalité am na dignité waaye am na éducation de base ndax nee naa la Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan ku amul éducation de base doo ànd ak moom ndax ay mbiram patt la booleeg organiser di liggéey waaye nee naa la du wax waxu jàmbur du saytaane du fumiste nee naa la Zeyna Ndour yaa ngi say bi jéeg nga riigu nga toog nga ci toogukaay bi yaa ngi belli di nay Zeyna Ndour foo ne bég naa ci yow kontaan naa ci yow madame Bey ngay dégg saa yu nekk chaque jour ba ilaa yow mi diini madame Bey ngay dégg amul leneen dara xewul madame Bey saa su nekk bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex ba ngeen xool sama échappe bi nga xam ne waalee ko génnee rek daa di ma koy may ngeen xool ko mu neex rafet rek ba ngeen xoola bañ a ñëw le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi di lekk seeni grillade yu saf crevette calamar gambas coof dorade brochette de lot poulet frite poulet yaasa langous cameron sigal ngeen jàkkaarloog dex gi rek bu ngeen duggee ci Instagram bi wala Facebook di ngeen gis suñu ay numéro téléphone ngeen def seeni ay réservation yu am jom lekk bu neex nee naa la fii lay xewee neex set sell ñu la koy servi ci yar ak tey waaye nee naa la ataaya bu neex ba kan moo koy toog manel bu leen fàttee añ ba naan seen ataaya bu ngeen ko naanee da ngeen di dolliwaat lawal deuxième troisième rek ngeen daal di belli naa yi rek daal di digérer li ngeen xamante ne moom ngeen lekk ndax nee naa la temps bi grillade da cee neex waaye boo ñëwul chez Adams le soleil jàkkaarloog dexu maam sang brise bi dina dugg foo ko lekkee rek yàq nga ko sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am adoy na waar. IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal.